na buru sante yalla julli ci sayyiduna muhammad sangu sangi ni buri jitu ji yalla yalla yok seni leer waye non lañuy def ñaan suñu buntu ci serigne touba cheikhul khadim di serigne mutakha basir diko ñaan sa ay neexna non lay ñaanale sama sang ba yalla yalla yok ay leeram ñaanal cheikh biecho yalla yalla yok leeram jeewruñ ci keur serigne touba comme ni nga ko waxé du beuz sax dama nan meun nañ ko tuddé beuz meun nañ ko tuddé xew man sénégal aduna diaspora bi américain né nañ man may king des variantes ñoko wax missi de variante centre de waaw batay man nangul ko sama bop nak wax deug yalla ci liguey bi parce que dama nek à l'aise quoi ci limay sama yaram min nako bu don doxin la manem dagu bi man mokal nako parce bébé des variantes la ma suñu borom programmé non man 8 ans la commencé 7 d'accord 8 ans lañ ma nan fat ci kër yi dima fat ci estate yi dima fat ci regroupement yi may joxe lu leer juddu wa duma mag xalé la mais mag la parce que tay cieur bima biñu ma jox ane ke xalé ba legi adjaratu lay deg adja soxnaay de saliw lañ ma daan wowe soxnaay de saliw tay yalla mu joge ci sama doom wali sek kon xam nga kilifa gi nu ma def ak cieur bi nu ma jox ma bëgg rek ak yéene mais sénégalais yi ñoma def ni ma mel d'accord bu ñu déllu sé ci watu nel bi del fi mel nel mako mom del sama yefa del message bobu message dotul mel ni bobu mukk man sa yuma genn parce que xam nga lu gëna neex wax ñu déglu la vidéo mën nga ko def mais ci nañ koy reprendre mais reprendre nañ ko mais taxul xalé yi watu nañ taxul ken watu nañ aussi ah non bu ne ken watuwul ken mo watu nañ non ñu watu bari na non non nit ñi watu nañu am na ñoo xam ci fallu sa basam bi sinab la mais yow kon xamoo watu nit ñi watu nañ gis coiffeuse ni ñu xaté gis fu ne ni pour le foot wat kat yépp ñi ngi way yonne ay jërëjëf ak watu nañ ñi mom wat bi nak ñoo watu wut ñi taxoon wat bi jog ñi wara diriger watu bi ah ku ci melni suñu ki dafa wara watu waaw ministre bi dafa wara watu yankoba jaat yankoba dafa wara watu senegal ñep dañu ñat ñep pa wara watu d'accord sadio mané fam tok sax ni mais wala amna ñu ko wara ñëkka watu yaw walu budé musique bi la hein papa baba watu ak ñom papa ñom ñep dañu wara watu wa yusu watu la les ñom ñep wara watu tay sarax la mëna wax ndax sénégalais amna xalé yu juddu xamuñu toctal amna mag ñoo xamné tay xamuñu toctal mais watu bi biñu wara watu tam don lu deug ci man ma ki daan gis mo gisati ki daan wax bam de tout ba leug moy wax koku mo waxati d'accord ñu ngi jëm ci benen événement di benen match bo xam ci amal ak réew Qatar mu nekk tay organisateur bi lan lañu mëna wax ci match bobu ñu football suñu entrepreneur parce que suñu entrepreneur lay wax parce que Sénégal
dafa am nu muy doxé bu bañ am mission bu la suñ borom branché man fi ne mënatuma tuddu ludul ajaratu soxna ayda salu vaillante tour bobu mom la ma joggé won aduna so suma delu ci waté wax na vaillante lay doon wala fa mané sa vaillante la fay nek parce que loolu la yalla dogal ci man aliou cissé waye mo dem ba nek entraîneur équipe nationale kon travail moko fa yob ci bi travail bobu nak dañ koy gën nek nañu gëna dimbali soññu nañu gëna dimbali ci loolu gënñu ci soññu lay pouralel xalé yi classement bi mu laal ci ban bi non class deux jours avant dama génné né len équipe nationale dafa am erreur erreur bi dañ ko régler ci Sénégal dafa nakaré waxé mais soudéné dama wax nañ may sarax rek dem var waye yalla dogal na classement bi nako défarat bu baakha baax dañu djubbo bu baax ci sen biir may ñaan rek nak parce que en tant que citoyen waye en tant que sénégal dama wara wax mais duma wax di forcer nak légui sa doom bi nga jur sax do waxe ak mom nim la nexé ay doom lañu ci lu tang lu miti lo xamni ñun kenn ku ne mëno ko jëli mom lañu jëlali kon lepp loy wax rek man damay waxe comme yaay damay waxe comme ku len bëgg ku len fonk ko xam dem bi man lañu demal nañ defaraat waxtane ko te jam te fubal parce que match bi ñu jëmaat ni deuxième match bi du match bo xamne non non match deug la parce que nari sen premier match set don ne la bok obali bobu dañu xip dañu xol ta match bi dafa am lum leen jaral waye lum leen jaral rek ñun ay africain lañ ta xalé yi ñi ngi ben xétu football bo xamne lepp lepp buñ ko gënné xajul ci biir stade ande ak ndogal suñu borom tay ji japp nga né Sénégal dina gagné match bi non man naka gagné man fu ci Sénégal malgré que man del bi ba wax lu insister la te lima doon wan moma wan ndel bi likoy indi ndel bi ci la bok man na ni sax ndel bi mo koy indi mais dama né ñu gagné ku dul Qatar amnañu lu raw lu mëna gagné Qatar mi ngi ci ñom bu marché di ñew ñu dem sét yenn variant yu melni yow laaj la ay pronostic Coupe d'Afrique Coupe d'Afrique wax leen sarahi Coupe d'Afrique amul match bo xamné rek nañ dem VAR internet tudul internet inter denc lu tudd nek lo xamni sénégalais bu ne boy guéné sa cadeau yang koy sour ta man ma ngi nan yalla ma ci yalla liggéey la bok mais yalla ma ci yalla muccal man mama ñu gis né nar yi essay yi gën nañ di saraxa li nga xamné moy yap te yap tay est ce que lolu mënul am tay suñu fang ci ñu défet ci dé makk bi non ñun dañu wara saraxé comme ñom ni ñi saraxé gis na saraxam ñu dañ ko wara def parce que mu muccal ñu ci blessure parce que amna no xamne ñun tay ji bunu lima gis man buñu mu yeneen ni blessure kon joueur yi man nañu japp ne dina am ñeneen ñu gaañ ño xamne ñi ab ñi footballon match ñu am ay galankor ci deuxième match bi mais ñaanuma yalla lolu wa parce que nena jour bu nek nañ la génn bolé ko kilo sucre nañ la ko génné yaay bu nek togg ben ndabu laax saraxé ko kuy sétan match parce que dañu footballalé blessure manam équipe bi équipe Sénégal gay dafa am bala bu nek ci biir moy secret bop yi waye amana bu nu watone bop yi non man passé na fi ci Sénégal fi ma ci tollu
di waxé lén lo xam sama non non yamuma sénégalais yi tak tamit quoi d'accord ci lolu lañuy waxat batay saraxu 25 mo sarax mun 25 francs bu séré ba sér 1000 francs la mais kawar ñun buñu jott dañu indalé kawar ñoo yow bi nga nekké bébé bi nga ñëw luñu dind ci yow bi nga ñëwé yow lan lañ jënd lañ sét xoss ko ci yow bi ngay judd di ñëw sét nak pa xam nga tay sobé tout le moment nit mën na nekk ci sobé bo xamné da nga dund sa vie bokul xam nga total ñun olaf xamnu sobé fi ñu ko tek gak ci ay doomu adama yu dajé tay ñun ñi tok fi suñu jotaay bi est ce que man gisuma ne kenn da fa wara depp ben dalam bu saraxu wat pokotani amone sa dama na le wat len pokot dafa estar parce que ci ni ñu koy déggé ci ni may gissé fi may gissé kenn dafa gissé mais bima koy doon dama ko judduwale indi ko on dima juddo la avion bi ne rel daanu imam bi tek ma daw il faut ngeen deg lolu kum rek la dal lima dal lolu nak indi lolu indi bis bobu kenen dotu ko am man rek la las ba ngi ni rek la wax waxuma lax de lax cream moy ben internet bo ci wax day leer lan mo waral lolu dama man barke serigne sall dama man te yalla nak serigne salim mo souka man dama saf nit ñi te dama bëgg nit ñi te nit ñi dañ ma bëgg mag mu tim motax dama ragal sénégalais jëppima te lepp lu may wax ak sénégalais sama sang bi nekkatu fu way dafa mëni mi ngi fi parce que dafa bari lo xamne man suma koy wax may yaakaane deug dal sama yaram da fay daw ni ma ragale sama wajuru jigen parce que sumay wax dama yakane sama wajuru jigen dafa nek ak ay nawlem fam teud ta leena mani bayina fi ay dem bayi fi ñooñu ta ñooñu ñi ngi fi ak man ta gatcha gogu dama koy daw am ay dom am ay seen yaay footballeur yi dama ci am ay dom yo xamni ñoma gënal sama kawaru bakkan am ku ne xam nako centre de peuple amana ma ngi wax sa di genn ci li mais amana neexuko mais barke sayidina mohammed barke serigne salim bëggatuma wax sax ci match bi parce que man bi waxé wé wax ñu yé ko taw yé ko jotagut ñu kaata ko mu ne lo leen may kaata ñu ne ko jugal wax wax da jot man boba la wax atay ji sénégalais yu bari et dañu baxo ni nga waxé bu événement di jitt yi wala bu match di jitt ñu daw set ci yeen yi ñu bari ne lolu jot na mu jeex sénégal ndax jot lu ëpp nekk rek jël lepp tek ko ci loxo yalla bañ ko wéti set kat parce que actuel lan nga ñu mëna wax ci lolu wa dafa set kat bu imposé mais man mom wax deug yalla lepp lu may wax sama borom tax ma diko wax la am te ba legi nopi wuma ma ngi wax ta bamay wax ba legi njariñ la ci gis rew mi di ci am njariñ di ci barkelu buguma wax lu gin buguma wax lo xamne war ma wut mag munu ko deglu buguma wax lu xale munu ta deglu buguma wax lu sama dom lo xamne bu ko setanat suma defé vidéo ba paré dama koy bëgg setanat may ñaan budé mëss na ci wax erreur nama aduna bi yépp bal ku jënd connexion bu roko amé laq wayé dé war nañ ko examiner ah war nañu tek coupe nak ñu dox ko vaianti nak ku nekk mané sa li nga mën ñu examiner ko ya xam ban dëkk la man am lay wax na xam na jarna tek mo fi mëni wayé nak xéba luma ku yalla bind